الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات وبفضله تتحقق مقاصد والغايات وبتوفيقه تتنزل الخيرات والبركات. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وإمامنا محمد عبد الله ورسوله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. رضي الله عن بحر الفهامة أبي العباس أحمد التجاني وجميع خلفائه. mbooloo mi fi teew maa ngi ñaan rek ma toog wax parce que si suba ba tey maa ngi si clôture yi, si suba ba tey maa ngi si caravane yi, si suba ba tey maa ngi taxaw di wax, waaye nag fii laa ñemee toog di wax ndax dama ñëw si sama dëkk indi fi sama bopp fekk fi sama bopp fii si Yaraax di Yaraaxu Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha. lépp lu nu woote si kër gi ñoo si gënle ziyaar yu yàgg ak yu yaatu yu ñuy am yépp Yaraax ma nga sa diggu ziyaar ba ndax ndawal li ñoom ñoo koy indi. ma ñëw fi nag indi fi sama bopp fekk fi sama bopp di kontaan lool ndax ñi ma fi fekk naa fi madame la maire altine fekk fi Matar di sama njaboot fekk fi sama collègue depuis 10 ans à l'Assemblée nationale muy Musli maa ngi lay jaale jéema ñaay baax démb laa dem ci seen kër délégation Assemblée nationale demoon na fa waaye man dama bëggoon pëndal sama tànk pëndal sama ay daal def témoignage ci moom. On n'est pas dans le même parti, elle est à l'APR, mais ma am lu ma naw si moom naw ka si yow su ngeen jëlee parole di wax même soo bokkul ak yow parti am na lu muy naw si yow, am na estime bu muy am si yow. ma demoon nag rendre hommage kooku nga xam ni suñu soppe la woon à cause de sa structure intellectuelle, à cause de son éloquence. su dee wax argument yu muy indi du saaga te dafa fees dell Assemblée nationale. dana wax bu nga xam ne bii il faut nga naw ko. noonu la l'honorable député Mousty Diakhaté li mu wax dëgg la, sama xarit la. dafa am lu ma yéem si moom, monsieur le maire. dañu ma recevoir la délégation de la Banque mondiale sur le problème des femmes. Il y avait énormément d'experts de la banque, des financiers, des économistes, etc. La Banque mondiale di ñu déglu suba ba ngoon Mousty jox jël kàddu gi si wolof bi muy làkk, poser le problème, poser la solution. bi nu paree la Banque mondiale da doon wax wolof ñu koy interpréter mu ni liñ fi dégg si suba ba ngoon yëpp kenn rek moo attiré sunu attention, mooy l'honorable député Mousty Diakhaté. moo tax barki démb
xam nga dañuy wax ñi bëgg wax ñu joxe liste ñi bëgg wax après day ëpp ñu ni ku bëgg retirer na nga retirer moom bu ñu nee dafa retirer ma ni monsieur le président bu retirer musli ba bàyyi leen ka lu mu wax waaw ma ni ka musli day wax ba Abdoul Mbow ni ma mais yow lu la booleeg musli bokk leen parti pourquoi ngay insister pour mu wax ma ni ka waxam daf may jëriñ te yow soo wax du ma jëriñ waaw kon nag dama kontaan bi ma ñëwee fekk la fii na nekk ci conseil municipal bi xam bi nga xam àdduna xam bi nga xam le Sénégal profond xam bi nga xam le Sénégal réel moo tax aw ma sikk si à côté de monsieur le maire njëriñ rek laa si gis monsieur le maire barki démb laa tase Khalifa Sall à Paris bi ma annoncé que je soutiens Yewwi Askan Wi bés du ñàkk en tant que parti politique Yewwi Askan Wi lay soutenir ma ni que coalition bi man dama ko gëm ndax ñi si daje ma ni que surtout nag ak Yaraax mooy la commune test de la coalition ma ne xaw ma fan mais fii moom la victoire est garantie mu ngi ma Babacar c'est mon ami c'est mon frère il a mon entière confiance waaye tey bi may ñëw fii Babacar dafa am lu nga xam ni dem ko niseroon yàlla defal ma ko moo tax bi may dugg fii maa ngi naan alhamdulillahi rabbil alamin en 2019 dama dem en coalition avec le PUR au niveau des élections présidentielles moo am benn waay bu ma woo New York ni ma mais pourquoi ngay ànd ak PUR ma ni que je prépare les élections législatives les élections locales de 2022 mu ni ma lu tax ma ni que coalition bi bilan bii ñu def bés du ñàkk PUR su fekkee ni pratiquer nañ ko au niveau des élections présidentielles au niveau des élections locales fu nga pratiquer ñoo am ndam li ma ni que man en étant dans les élections présidentielles avec PUR je prépare les élections de locales qui vont venir te awma sikk si loolu daje bi nu daje fii moom la nu daje à Njiit barki démb maa nga Njiit maa nga Waalo 16 heures de route laa def fekk fa waa PUR ñu nekk ak waa Bés du Ñakk fekk fa waa Pastef fekk fa waa Taxawu Dakar man leen fii moom mokk na parce que doole gan fa am fii itam mokk na ñun ñëpp xamante nañu ku nekk xam nga ku la mën mais xam nga ni doole bi nu am suñ ko dajalee fii amul kenn ku ko mën jël mën nañ ko nag lijjanti comme ils ont l'habitude de le faire mais nous avons assez d'expérience du point de vue des élections te yaakaarum ni mën nañ ko lijjanti bi passé waaw ma leen di ñaan bésu élection yi il faut être vigilant yéen ñëpp dem leen ngeen voté waaye Babacar dafa am leneen lu ma booleeg yow te expérience boobu bi mu koy am xaw ma woon sax ni danaa la xam sa yaay ju baax ji mère Fatou Soumane mu fekk ma j'ai fait 27 ans en Arabie Saoudite képp ku baax fekk nga ma jël ma defal la sa umra képp ku baax si Sénégal fekk nga ma jël ñëw dal sama kër sëñ Abdou Aziz Sy Junior xalif bi tey sëñ Babacar Sy Mansour le grand calife sëñ Mansour Sy borom daara ji ñëw ànd naa moom tey loxoom yóbbu ko mu ziyaare ji Cheikh mu ñëw à Jedda ma jàpp si loxoom yóbbu ko mu wët Kaaba gi daw Safaan Marwa ñu aj ba pare ma yóbbu ko mu ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga néeg yooyu kilifa yooyu daan dal mooy la sa yaay bu baax daan dal ma jàpp si loxoom yóbbu ko mu tawaaf ci Kaaba gi jàpp si loxoom yóbbu ko mu def sama amaro te bés bi mu ko daan defee moo daan bésu laylatul qadar ma amoon fa benn tradition di umra ñu bare daan ñëw waa Air Afrique yi waa Banque africaine développement waa OUA ñoom ñëpp daan ñëw ma def sama groupe bi sa yaay nag mu ñëwoon si biir
loolu am na relation bu dox sama diggante ak moom, relation d'affection bu nga xam ne bii su ma lay gisee mënuma xalaat keneen ku dul sa yaay loolu moo gën a renforcer suñu relation ma yow Babacar waaw te loolu tuutiwul ndax sa waajur bu jigéen la jaar te lépp lu jaar sa waajur bu jigéen rek barke la maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara yéen ñëpp nag di leen dénk sama doom bi nga xam ni man maa ko formé je l'ai formé dans le social dama jógee après 40 ans d'absence ici au Sénégal j'ai fait 40 ans à l'extérieur ma ñëw tombé si les inondations mu xam ku ma interpellé ni ma ndox mi ne dem na ba lekk ba mel yow en tant que marabout qu'est-ce que tu vas faire pour les inondations xamuma sax minutuma sax Sénégal 40 ans ku fi jógee am na lu bare lu la réer sama benn copain bi nekkee xale ba tey ñooy ànd mu ne ma en tant que marabout qu'est-ce que tu fais des inondations ma ne ko toi en tant que citoyen qu'est-ce que tu fais des inondations waaye ma xam ni caan na ma ni fala budda ma trouver une solution on était du temps de Ablaye Wade ma fëgg buntu état bi ñu bañ waaye nag il faut me reconnaître que du ma sëkk jëf ki ma jëkk jox 1 million mooy Macky Sall bi tey ki si topp mooy kan mooy Moustapha Niasse kenn ki kan la Tanor mu jox ma 500 000 francs Khalifa jox ma 5 millions waaye moom mii ñi ma jëkk jox si la bokk te musuma bay à chaque fois que ma yëkkati rek mu indi ay dam on avait un budget de 65 millions il fallait sur la base de mon expérience en tant qu'acteur de développement j'ai un réseau j'ai un carnet d'adresse mën naa leen fëgg su ma leen fëggee xam na ni je suis sérieux daanu ma jox xaalis participer à ce que je fais waaye si loolu kii bokk na si ñi ma formé daaw noonu dem jógee fii 6 semaines nekk si taw bi nekk si xale yi avec beaucoup de dangers ak beaucoup de risques waaye man foofu laa ko nattee ma la koy dénk Babacar dina ko dénk yéen ñëpp il a plein d'avenir avenir u kan la mbuuru fii la muy Hann Bel-Air yàlla bu yaakaar tas yal na leen yàlla jox ndam xam naa ni li ñuy jaaxal bés boobu mooy nan la ñuy fexe ba perte fii waaye fii mënuñu ko perte suñu jaaree si yoon incha allah ndam rek la ñuy am te yàlla mën na ko yàlla am na ko yàlla sañ na ko yàlla bare na ko le 23 janvier c'est-à-dire après-demain yàlla na ko yàlla def bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh